ngir faju mu nek ngir wer soxnam di deggal jafé jafé yi mu jankon tel bay juju bak yaaga kesse ko kam jibbo yu yaaga kesse bobo si geñe jibbo yu yaaga kesse bobo si geñe yaaga bu wati waaw jibbo yu yaaga kesse bobo si geñe be du baye soñu wa waxuma deug soñu ah be si kañu bu yaaga te bu ñoko wax fet waaw bu ñoko wax fet bu ñoko speak fet waaw te bo fu joge tamit ye ya to gaté ah papa ngay nak ci sacc wara jani ni dugg ci bir keur ah bon mané xom man sacc nga don dakati way loy na wax ndey metti de mer bi mom numa koy dundé mom metti na way ñoo ngi sante yalla rek da ngay gëm yalla suñu borom rek nga xamné yalla mo la ko té moko ko wal ko jappalé rawti na population bi dem ba tay faju nga ba jéxal population Dakar ba social certi la ngir waxtana yow ñaanal la dimbal ba fa re jox la fukk jundi pour nga jënd ci lu fay yeug yeug bi lan la dama am mu dama bu jona bo do nga yax sam mission ene ya la fay bu yaag ne ke ya la dafa yaag ne ya la bal ke yeb hay ci sante wa Dakar bëss yaag jëñ ma ne sété fa dé ma ba mu ñu ma jox naka kay sété am aw ah jëj lu tax nga joy ana xalé yi wol ma xalé yi nga xamne ñoom tam dañu wara fay seen école nit ñi man bonne volonté ak bonne volonté bu leen gis pour man leena fayal ndax soxla na tam doom yi jang bëgg sa doom yi ko ne seen étude jang man yawa jëj jay bañ